Sénégal yàgg na am ay borom xam-xam ak ay xalaatkat yu mag Kocc Barma di kenn ci ñooñu. Kocc Barma moo ngi gën a fës ci xalaat ak seetlu loolu waral baatu wolof yu bari ci moom la soqeekoo ba tey bari na ñuy jël ay kàddum di ko dëgëralee seeni wax. dal leen ak jàmm ci chaîne bi di Sunu Afrique TV bu nekkee bees nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te nga activer cloche de notification bi ndax bul ñàkkati sunu benn vidéo. tey nag ñu war a waxtaanee benn borom xam-xam bi nga xamante ni moo ngi gën a fës ci xalaat ak ci seetlu muy Kocc Barma. Kocc Barma nag yàlla dafa def ñun xamuñu ko bu baax parce que ci ay livre rek lañ koy gis bari na sax ñun ñuy posé wu la question que ni est-ce que Kocc Barma doomu aadama la. waaw doomu aadama la kañ borom xam-xam la. Kocc Barma moo ngi dëkkoon Kayoor mu daan xelal nit ñi bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe yàlla mayoon na ko tamit muy faj ay nit yu àndul ak seen xel. Kocc Barma moo ngi judd ci atum 1586. Kocc Barma moo ngi tudd Birama mu Xureja Demba Xulle Faal moo ngi juddoo Kayoor wante Kocc Barma neexoowul woon ak damel yu mu fekkanteel ku ci mel ni Daawu Demba sax Kocc Barma bokk na ci ñu ko folli. lu waral loolu mooy que ni Daawu Demba daf daan sonal waa Kayoor yi ci ay fayum impôt ak yu ñu mel. Kocc Barma nag moo ngi gën a siiw ci ñeenti jubbu yi nekkoon ci bopp bi nga xam ne bu ci nekk benn xam-xam la ko misaalee woon. benn bi mooy jigéen soppal te bul wóolu, bu ci topp mooy buur du mbokk, beneen bi mooy doomu digle du doom, beneen bi mooy mag mat naa bàyyi sim réew. waaye lu mu misaal ci ñeenti jubbu yi nekk ci bopp bi dafa am ay xew-xew yu ko dëggal ndax lii jabaram rek la ko waxoon ginnaaw gi jabaram wax ko buur ci noonu buur bi mer yaakaar ni Kocc moom lay waxal mu digle ne nañu rey Kocc ba ki ko war a rey ñëwee ba xàcc jaasi bi ci la doomu jigleem bi ñëw ne sama yére la sol na ko simi balaa mu koy taqal deret dootuma ko mën a jëfandikoo. ci noonu am na benn mag mu nekkoon ci mbooloo mi moo jug wax ak buur moom tamit oyof lool ndax mag bi daf ne ko kii kat xam-xamam boo ko rayee ñàkk bu day lay doon ci réew mi. mag buur bi tamit comprendre ne kon kii nekkul ku ñu war a rey mu bàyyi ko ba mu pare ci la Kocc ne li ma waxoon yëpp am na ndax lii ba mu koy wax sama jabar dong laa ko wax sama jabar dem wax ko buur moom itam ak lu ñu jege lu ñu nekk mbokk mu bëgg ma rey ndax sama wax bi sama doomu jigle bi nga xam ne daanaka ba mu juddoo ba léegi moo ngi ci man maa ko yor mu ñëw di nangu ci benn yéreem dong waaye mag mu baax mi nekkoon ciñ biir moo tax ba reyuñu ma. wante Kocc yemul rekk ci loolu ndax mag ñi dañ daan ñëw di ko laaj ci xam-xam mu leen di tontu mbaa sax ay nit dañ daan am ay jafe-jafe ci tund boobu yëpp ñëw pour mu xelal leen nu ñu mën a def ba génn ci jafe-jafe yooyu. ndax dafa am ñu ko mës a laaj ni ko Kocc ku bëgg jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira nan ngay def. Kocc tontu leen ni leen lu ma leen di wax de boo leen ko defee di ngeen am jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. ñu ne ko wax ñu ko. mu ni leen ku bëgg jàmmi àdduna da ngay bàyyi lu buur di tere jàmmi àllaaxira nag ki ko bëgg da ngay bàyyi lu yàlla di tere di def ay santaaneem. Kocc Barma yokk ci tamit ne ku bëgg jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira loolu moo ci gën a gaaw. ñooñu tamit en même temps ñoo ko laajaat di ko entre gone yi ak mag ñi lan nga ci xam. mu ni leen mag ñi nañu yërëm gone yi tamit lañu jox cër mag ñi bu ñu ko defee rek dinañu sax ci jàmm. ñu laajaat ko ne ko doxalinu jamono loo ci xam. mu ni leen jamono ju ñëw ak nu muy doxee loolu moo tax
jamono bu nekk ak noo war a doxee ànd ak moom. mu dolli si tamit ne jamono dafa am ñetti façon mooy jamono bi nga tolloog ak jamono ji ngay séentu ak jamono ju paase. mu ni li ngay wax bàyyi fi waaye nag mu xamle tamit ni ne nit moom du gudd fan wante wax moom day gudd fan. noonu la daan sunu mag ñi di yaree ñu bari wante malheureusement dañu leen nëbbu ba ñun lu néew lañu xam ci ñoom. waaye mu ne nit moom bu juddoo ak fu muy duggee ci bàmmeel benn la. nit bu génnee àdduna wax yu bu daan wax bu nekkee wax ju rafet la daf fiy des bu dee lu nit mën a nettali la dinañ ko nettali. ñu ne ko entre ñaari nit bu ñu amee problème ñu ni ko waat entre ñaari nit yu am ay jafe-jafe lan lañ war a def. mu ni leen loolu de xam naa ci ñetti mbir waaye ñetti mbir yooyu benn bi dafa gën ñaar yi. ñu ne ko ban ak ban. mu ni leen loo fajee yar di nga fa bàyyi liket loo fajee wax di nga fa bàyyi nettali wante loo fajee muñ dina faju te yooyu ñaar benn du ci am. Kocc Barma nag daf daan jàngale naka la nit war a nekkee ak ay moromu nitam naka la nit di def ba téye dignitéem xam mooy kan te loolu la mag ñu bari daan dugal ci nopp nit ñi. ba tey boo demee ba ci suñu kilifa yu mag yi ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Bamba wala El Hadji Malick Sy wala ak ñeneen ak ñeneen bari na ay xam-xam yu ñu joxe yépp ci kàllaamay wolof lañu ko joxe te xam-xam yooyu ba léegi moo ngi fi kon pourquoi pas ñun mënuñu jàng wolof ci suñu école yi. laaj la rek. ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon di leen jaajëfal ci seetaan bi di leen ñaan tamit ngeen abonné ci chaîne bi di Sunu Afrique TV.